salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki réew mi mbokki àddina bi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñi ngi taxaw ak waa aar daara di leen yëgal bis bu màgg bu nuy amal fële ca Tëngéej defoon nañ ko daaw incha allahu taala ren ñu fas yéene feddaliwaat ko muy journée nationale des talibés muy bis bi nu jagleel ndongo daara yi aar daara jug ngir jëlal bis bi boppam ndax dañoo gis ne bis bi ñeneen ñu bokkul ci daara ñoo ko utaloon daara doon ci def yu bokkul ak li daara baaxoo ak li daara xam aar daara nag jug ne bis bi dootuñ ko bàyyeeti ak ñi ko daan jël di ci def yu bokkul ak daara dañuy jël bis bi wane ci résultat bi daara am ak li mu defar ak fi mu jaar waxtaane ci alquranul karim ak li muy def ci doomu aadama ak yu ci aj ñu ciy woo mbokk sëñ daara yëpp incha allahu taala ca bis ba dana am conférencier bu mag bu fa teew muy imam Alioune Badara Ndaw am thème bu rëy bu mu fa fas yéene traité waaye tamit discours officiel bu aar daara danañ ko fa jàllale ci ay tomb yoo xam ne fas yéene nañ ko faa waxtaane di ci woo mbokk sëriñ daara yëpp ndongo daara yi waajuru ndongo daara yi waaye soppee alquranul karim yi fu ñu mënti nekk ñu ngi leen di woo ci lavin ca jardin public ba lañ koy amalee bu Tëngéej ku ñëw Tëngéej rek foo laaj ca jardin public bi ñu wan la ko incha allahu taala 9h ci suba ñi ngi sàkk mu fekk fa ñëpp programme bi 10h30 jàpp 11h danañ ko door 14h ci lañ koy jeexal incha allahu taala di sàkku nag ci képp kuy seetaan vidéo bi danañ ko booleeg benn numéro ngir ñi nga xam ne ñoo bëgg a participer ca bis ba rawatina lu jëm ci kaamilu alquranul karim yi bëgg nañu ndongo ya fa teew yépp ñu jox leen ay kaamil ndax xam ngeen ne daara ji léeg-léeg ndongo yi danañ soxla woo lool kaamilu alquran gannaaw weeru yiw la weeru sàkku yiw la ku bëgg a yëkkati sa benn kaamil ngir joxe ko ca bis ba ngir ñu joxal la ko ndongo boo xam ne ma nga ca daara ji di jàng mu ciy jàng ñu lay bindal yiw mën nga yónnee sa participation ci numéro bi affiché wu waaye tamit même numéro bi wala beneen numéro danañ ko ci toftal ngir ñu bëgg a ñëw ca bis ba incha allahu taala fu ñuy jaar ngir ñëw ca bis ba di leen sant di leen gërëm di ñaan yàlla may ñu fekkee ko jàmm tatal ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.